Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci atte bi nga xam ne doon nañ ko atte Ousmane Sonko wala doon nañ ko atteeti ci wàllu li nga xam ne mooy mu jot fiisam pour mën a wuti ay parrainage. loolu nag bi mu njëkkee dem fële nga xam ne moo di ca fa ñuy jële piis ya dañ ko wax ne ko dañ laa raje ci li nga xam ne moo di fiise yi yow mënoo bokk ci électeurs yi wote. loolu nag tax mu jóg ak ay awakaam di laaji àqam di nga xam ne moom moo ko moom te kenn waru ko mën a xañ. loola nag dafa mel ni fan yi dafa indi benn lu mel ni Sénégal daal dafa mel ni daf ci siggiwaat boo xamante ni ci ki nga xam ne moo doon attekat bi di xawma Samba si Fay yàlla na ko yàlla fay. ndax wax dëgg yàlla mel na ni moo soxna si ñuy wax xawma Mariama Diop Guèye seeni kàddu ak seeni liggéey mel na ni sénégalais yi yëgaat nañ seen bopp. mel na ni daal Sénégal dafa mel ni lu xawoon na nërmeelu ci wàllu siis wala mu fakkastalu waaye moom mi nga xam ne moo di Samba si Fay mel na ni joxaat na ko loxo ba Sénégal wàllu siis si jugaat yëkkati ku teg ci kaw. loolu nag jàpp naa ne Sénégal yi yépp ñoo ci am mbég ndax boo xoolee wàllu àtte ak wàllu siis dafa mel ni Sénégal yi ñoom ñëpp kiy dem ba yëg ne am na dëgg sax moom wala mu yëg ne dañ koo tooñ sax moom faaw mu wuti ay pexe yoo xamante ni pexe yu xaw a sore dëgg lay doon. benn mu gis avocat boo xamante ni daf koy jéem a neexal wala mu gis siis bu mu jéem a ger wala lu mu jéem àgg na ci sax attaa ba dem di ci ñaan lu ngir ñu jox ko dëgg te fekk ne moom ci boppam yëg na ne moo am dëgg waaye ma ngay jaar côté yoo xamante ni dëgg amu fa. loolu dafa am ku ci nettali benn xissa bu am solo nee na dafa mës a dem ci kiy àtte nee na ñaar la nee na waa ji dafa dem bi mu demee mu gis ki nga xam ne mooy àtte mu fexe ba neexal ko jox ko li nga xam ne moo di am xar. nee na waa ji dalal xelam ne ko incha allah bu nu àggee ci bis ba kay yow ba nga dalal sa xel rek yaay kii. jeneen waaja jaar fa moom itamit daal di indi aw nag daal di koy jox aw nag. nee na bi ñu demee ba ca jamonoy àtte ba mu jox borom nag wi dëgg nee na borom xar mi daal di jékki-jékki di mel ni luy wax ak moom di ko leer naa ko mbee nee na moom it mu ne ko bë mooy wane ne ko daal am na ku fi jaar xam nga ne aw xabban yemut ak am xar. ànd ak yooyu yëpp nag lu nu war a seet ci àtte bàyyi ci xel yàlla bu baax ndax àtte moog li nga xam ne moo di miraas xaw noo sore. te sénégalais yi dafa mel ni wala nit ñi dafa mel ni dañ koy foye te ñu ngi foye lu rëy ci yàlla loo xamante ni yàlla tuutalu ko yàlla jox na ko itte tudd na ko yonante bi mu indi wax na ko li nga xam ne moo nekk ci àtte. yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na àttekat yi nanu maandu te képp kuy àtte war ngaa jël ñaari kàmb yi nga teg ko ci sa wet muy kàmbuk àjjana ak kàmbuk sawara seet gën kàmb moo la ci gënal ak gën kàmb nga ci ittewoo pour tàbbi ci ndax lu ci nekk yow yaay wommatu pour jëm fa yow miraaskat bi yow àttekat bi. beneen bi ci des sées bi ngay toog pour àtte na nga jël ne sées boobu mooy séesub sunu borom tabaaraka wa taala bi sunu borom war a toog yaa fa jël nga toog fa ak ab yonentam. beneen bi ci des xalima gi ngay binde na nga jël ne yaa jël xalima gi nga xam ne sunu borom moo ca waroon a bind nga jël ko yow di ca signé mooy loo ca signé rek xamal ne ci tur sunu borom tabaaraka wa taala nga signé.
ëllëg kan mooy dox sa diggante wala kan mooy nekk sa avocat wala kan mooy nekk sa diggante nga rendre compte mooy diggante yàlla ak ab yonentam. yooyu nag lu ci jara kii la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne attekat yi ñett nee na ñaaree ña nga sawara. xam nga ñett bu ñaar ñëpp demee sawara kon kenn ki mu jëm àjjana kon wéet na fa lool nee na attekat yooyu ki nga xam ne dafa xamul ba noppi di àtte kooko juutal na ak ndongam ci xóot-xóoti sawara 2,4 nawet dana ko fa nuur soog a àgg ca xóot-xóot ba. nee na keneen ki ci desaat nag nga xam ne moom dafa xam àtte xam nu ni àtte ba noppi di lekk gar di juyal àtte yi di wëlbati àtte yi kooko nee na mi ngi mel ni dafa jóge ci étage yoo xamante ni li ñuy wax naa R plus 60 wala R plus 1000 ca la jóge juutal ak ndongam jëm ci xóot-xóoti sawara dana nuur 2,4 nawet soog a àgg ca xóot-xóoti sawara ba te bu fa àggee fa lay dem fa lay nekk abadan du fa jógeeti sax dara mënatu ko faa génne. mu ne beneen àttekat bi nag mooy ki nga xam ne dafa xam dëgg ba noppi di dox dëgg mën a àtte xam sarte àtte ak ponk yi ba noppi nag daa di maandu ci àtte bi bu doon àtte ndeyam ak ab yéefar ba am dëgg-dëgg yi da koy jox yéefar ba. bu doon àtte ab xaritam ak ab noonam day jël te dëgg ga noon bi moom ko day jël dëgg ga jël ko jox ko noon bi. nee na kooko daal ngeen yëg na ma nga ca àjjana ya nga xam ne njoowaan ya muy tëdd ay wurus ñoo koy wër ay jigéenu urur ay ni ñoo koy indil soow ma nga xam ne moom lay naane ak attaay ja xam ne moom la fay naan. kon jàpp naa ne kooku moom la ñëpp war a bàyyi xel. dafa mel ni siis bii nag di Samba si Fay mel na ni bàyyi na ko xel te siggilaat na àtte bi. mbokk yi àtte du caaxaan du mbir moo xam mbirum caaxaan la du mbirum fo. sunu borom dafa bëgg ku maandu ci àq nit ñi ak seeni der ak seeni alal ak seeni kii ba booy àtteel ci dëgg. inna allaha yamuru bil xadli wal ixsaana. sunu borom dafa bëgg ku maandu te àttekat yi kat nanu xam ne ñoo yore responsabilité yi gën a diis ci réew mi yi gën a diis buñ ko foyee nanu xam ne ñu ngi foyee li gën a diis. ab état sax buñ koy fal la tax ñu koy fal mooy nit ñi am jàmm te nit ñi am jàmm mooy nit ñi ñu àtte leen ci ak maandute ak maandute nag mooy nit ki nga xam ne dafa tooñ nan ko delloo ci àndam. la Seydina Abubakar waxoon ne képp koo xamante nii ma falee képp koo xamante ni dangaa am doole te juboo na nga xam ne yaa néew doole ci sama wet waaye képp koo xamante ni dangaa am néew doole te jub xamal ne yaa am doole fi sama wet. loolu buur bu nekk war na koo jël mu def ko ngànnaayam. Omar ibnu Abdou Aziz da daan taxaw di jooy responsabilité bi mu yore ba Faatu bintu soxnaam mu ne ko looy jooy mu ne ko damaa ragal ëllëg yomal xiyaam ma lor benn jullit wala kenn ko waroon a agsi ci man te ñëwut te bu boobaa ëllëg yamal xiyaam man yonante bi mooy doon avocat waajooju waroon a ñëw jullit boobu waroon maa gis waroon maa wax soxlaam te ku toog di janloog yonante bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne kooku avocat bu mag la am. avocat yi ni jël nanu ragal yàlla mbir moo xamante ni fekk woo ba muy xew xamoo fan la xew nga dikk ñu jox la xaalis wala nga ne ko mën naa laa plaider ba nga gañe na nga xam ne loolu ngay plaider ëllëg yomal xiyaam na nga xam ne am nga ci responsabilité bu rëy. waa ji dikk ci sawet ne la man kat xaalis bin ma joxoon wala kees gi ma dénkoon maa ko sàcc waaye nag na nga fexe ba ma génn ci ndax mbir mi nii lay demee jëlal lii nga laaj ko ci xaalis kooko jàpp naa ne ëllëg yomal xiyaam lu mu mos ci lëgg-lëggi sawara yow mi ko doon plaider di nga ca mos. kon nanu bàyyi mbir yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam àtte ngir maandu ci maandu gu yaatu da daan wax ne ñaar bu nu dikkee xuloo ñi nga xam ne ñoo toog di xuloo damay xool kan moo ci gën a éloquence kan moo ci gën a jub ay wax ma jox ko ci ndax bu wax yi dikkut ma ak yéen dong la li ma wóotale ak yéen mooy wax yu wii dikk ci man bu wax yi dikkut nit dong la. bu boobaa nag bu fekkee ne kii daa dàq wax gën a jub yi wax ma jox ko te moomul dëgg gi na xam ne damaa xaaj sawara jox ko te ëllëg dana sàngoo sawara dana tëdd ci biir sawara. moo tax na ngeen xam na ngeen ragal yàlla ci ne maa tooñ
man maa def njuumte wala nangam boole ne ci àtte yi tamit ki nga xam ne àtte lu garaaw la xam nga def njuumte ba tëj nit fukki at mu tëdd ko ci kaso bi te fekk ne kooka sëñ bi moo amoon dëgg da nga xam ne juum nga ci lu garaaw ba moo tax mbirum àtte boo meree bu ko def boo tiitee bu ko def boo bëggee bëgg mu ëpp bu ko def boo tayeelee bu ko def na nga ko saytu bul ko gaawe mbirum àtte amul gaawe lu nu war a yeexe la maanaam yeexe mbir mi sax moo gën nga gaawe ko maanaam yeexe mbir mi moo gën nga gaawe ko yeexe mbir mi moo gën nga gaawe ko maanaam nit ki dangaa njortu ne moom moo rey nit ki wala moo def nangam maanaam ñu yeexe ko ba bañ koo tëj wala ñu yeexe ko ba niilal àtte ba moo gën sax ñu dël àtte bi te fekk ne mu reyut nit ki dangaa jortu rek ci say xalaat ak ci sa gis sa jàpp ne moom la te loolu nanu xam ne nit kii mën naa taxaw ci wetu ki am dëgg mën naa taxaw ci kanamu ay policier peleedeel boppam moom mi am dëgg mënta fexe ba peleedeel boppam ndax ci ragalam ci tiitaayam ci ñàkk xam lu waa ci yooyu ba ñàkk dëggam kële nga xam ne amul dëgg mën naa taxaw ci seen wet di wax ju rafet di wax di indi lay ba ñëpp jàpp ne moo am dëgg te fekk ne ci neen la taxaw yooyu yëpp yu jar seet la dëgg la nag mbir yi yàlla rek moo ko xam waaye nag laaj na yow nga def ci coono bu mat def ci gëstu bu lekk gar bu lekk neexal buñ la xëpp buñ la xupp luñ la mën a def rek yàllaa leen ko ëppale buñ la xëppee ngir bëgg laa jox xaalis yàllaa leen ëpp xaalis ndax mooy joxe wërsëg yi buñ la buñ la xuppee ngir bëgg laa rey wala bëgg laa fitnaal na nga xam ne lenn rek lan man ci yow mooy rey la mooy bi gën a nekk mujj ci ñoom seen xalaat bi gën a mujj mooy boobu te buñ la reyee tamit benn rek lan man ñu suuli la waaye yóbbu la sawara nag loolu yàllaa ko man yàlla mi nga xam ne mën naa boole rey ba noppi dël la sawara kooku rek moo jar a ragal kon bu dee xëpp tamit yàllaa leen ëpp yi kon nanu ragalaat yàlla te ñaanalaat kii nga xam ne bu fekkee ne lii mu attee ci dëgg la muy Samba Sy mi na ko ñëpp ñaanal yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla gindi ko yàlla teg ko ci yoon ba sunum réew jëm ci dëgg ba sunum réew ko am dëgg ba sunum réew ñun ñëpp kenn dootul découragé ci wàllu justice ba ko ku fa jëmati da nga xam ne bu fekkee ne yaa am dëgg sam xel dana dal bu fekkee ne amoo dëgg da nga xam ne da nga teel a wàññi sa kàttan da nga jéem a xam ne tamit fële kenn mënu faa jaar lu dul ko am dëgg rek moo fa am solo waaye ka am xaalis amu fa solo ka am kàddu amu fa solo ka am loxo bu gudd ak di nga xam ne duma sa morom maa la gën a gudd loxom ak ñi nga xam ne dañuy def intervenant ci ay mbir yu mel nii nga xam ne mbiri si la di fa def intervenant nanu ragal yàlla bu fekkee ne waa ji moo tooñ bàyyil ñu wéyee la tooñ nga bu fekkee njëggal mën naa am ca ka mu tooñ ak ka ko tooñ loola mooy intervenant mais intervenant ñu foqatil nar loxob jàmbur wala wëndeel loxob jàmbur loolu du intervenant bu nit war a mën a amee succès li nit mën a amee succès mooy diw de dañ koo tooñ ma fexe ba mu jot àqam diw dafa tooñ ma fexe ba mu jéggulu ci kanamu ki mu tooñ te yonante bi dane woon bu sa mbokk tooñee na nga ko jàppale buñ ko tooñee jàppale gi rek mooy lii yonante bi wax bu fekkee daan koo tooñ na nga fexe ba mu jël àqam bu fekkee daa tooñ nee ko wàcceel say wóom daaneelal sa kàddu wàcceel say xefi bët tuub ci kanam kii nga xam ne yaa ko tooñ ndax tooñ du gàllaaj ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram wérug diine beneen bi ci des biñ ci waroon a dolli muy yaayu Ousmane Sonko jigéen ju gore la dama xam ne lii at ñi ñetti at yi li doomam ci daj ci adduna bi li doomam daj te doomam daju ko benn simple setuwaay waaye da ko doon dajak ñu am doole am kàttan am doole adduna yépp waaye gis ngeen ni ko yàlla di wommate doomam ak di ko sàmm waaye gis ngeen moom ci boppam benn kàddu boo ma sa dégg wala benn ñaxtu wala benn jooy boo ma sa dégg yaayam def ko amul jigéen la joo xamante ni daal de yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko moom itamit ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg booleel nu ci mujj gu rafet yàlla na ko yàlla def mën na ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor